Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. sant sunu borom tabaaraka wa taala di ko gërëm moom sunu borom mi nga xam ne moo nu digal nuy topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu bu nekk. sunu borom mi nga xam ne képp koo xam ne sax nga ci topp sunna si yonente bi alayhi salaatu wa salaam moo lay teral. moom sunu borom mi nga xam ne moo nu xibaar ci làmmiñ yonenteem ba wax nu ne mboolem ñi nga xam ne dañuy topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu demee ba diine amatul daanaka ba nit ñi yàquteeg jamono ñëw loolu ne suñ jamono ji ñu nekk képp ku ci topp sunna lu yem ak la ko jiitu ndax su boobaa lépp loo def dañ lay fulal yool ba. moo tax ñu bàyyi ci xel bu baax dellu ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko topp te wuuteeg lépp luy xeetu bidaa. mbokk yi ñi ngi dellu di wéetal sunu borom tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne moonu gërëmal diine lislaam muy diine moonu xéewale itam xéewal gu màgg te loolu mooy ba mu yónnee ab yónnente ci ñun boo xam ne ab yónnente la boo xam ne dañu koy tuddee ummi yu mooy koo xam ne bokk na ci ay xarbaaxam bokk na ci ay mujjisaatam muy nekk gim nekk ummi yu su ko arab bi daa wax mooy koo xam ne dafa taxoog ndeyam nga xam ne musta jàng yonente bi alayhi salaatu salaam li mu xam lépp sunu borom moo ko xamal kenn jàngalu ko dara loolu muy xibaar ki ëpp xam-xam ñëpp te kenn jàngalu ko dara kooku mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu muy kawteef gu mag a mag muy nekk muy ki nga xam ne mooy al amin ku ñu wóolu ki nga xam ne muhammadul amin ci ak ndawam la nga xamee ci moom kóolute laas ñu ko yónni. gannaaw loolu nag mbokk yi maa ngi leen di dénk gannaaw bu ma dénkee sama bopp ci li nga xam ne moom lañu sunu borom boole dénk ñun ak mboolem ñi ñu jiitu ndax sunu borom tabaaraka wa taala moo wax ci alquran ne dénk naa ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab te jiitu woon leen mu yahud yi ak nasaraan yi li ma leen dénk mooy li ma leen dénk yéen it mooy ngeen ragal yàlla. ana luy ragal yàlla nag ragal yàlla suñ ko waxee mooy topp ndigal yi te bàyyi tere yi te loolu mooy ci lépp loo xam ne lu ñuy fas la ci ab xol wala ñu di ko wax ci aw làmmiñ wala ñu ko jëf ci ay cër mooy doon loo xam ne lu nëbbu lay doon wala lu feeñ. mbokk yi nanu maase ci xam ne adduna du kërug saxukaay. mbokk yi nañu maase ci waajal dee te xam ne lu jege la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne na ngeen bari lool di fàttaliku dee te kooku mooy ki nga xam ne dee mi nga xam ne su bànneexi adduna yi bànneexi bakkan yi su doon ay tabax nga wax ne dee mooy ñëw màbbu yépp lu waaye mën a am ci lu neex ak ci bànneex ci adduna si dee dana xëy bis màbbu lépp ne ab tabax bu ñu daaneel ba bànneex yépp duutu ci amati dara te loolu ku xool sa bët rek gis ko ñu fi amoon lu ne ci àdduna te tey jii waxatuñ sax lu jëm ci seen mbir te loolu li tax mu la koy digal nee na su ngeen ko dee def day tax bànneex yooyu du ngeen jàng jëm ci ndax su ngeen di fàttaliku dee xam ne luy ñëw la rek te mënta ñàkk dana tax bànneex yi du leen yóbbaale ba leen di xañ yoolub ëllëg. mbokk yi na ngeen maase ci xam ne tey jii kat yéen a ngi ci bis boo xam ne lu waaye def mënees na koo bañ a seet mënees na ko bañ a seet de mu jàpp ne rek def na ko du mujj fenn waaye na ngeen maase ci xam ne léegi tey nag ngeen egg ci bis boo xam ne lu waaye def diis na ko seet te fekk day fekk jëf wees nga xam ne kon tey mooy bisub jëf waaye du bisub seet ëllëg nag mooy bisub seet waaye du bisub jëf kon nag ku xellu da ngay fexe jëf lu baax ba ëllëg suñ lay seet
fekk fa lu baax rek te lépp loo xam ne ni ko alquran waxee lépp loo xam ne def ngeen ko ci lu baax rek su ngeen demee sunu borom da ngeen ko fekk mu fay leen ko. mbokk yi rikk waaye bu ñu dunu àdduna gi wor te saytaane mi nga xam ne ab waraakoon la mbokk yi rikk bu mu ñu wor ci yàlla sunu borom. mbokk yi na ngeen maase ci xam ne mboolem li leen sunu borom dig ëllëg lépp luy ñëw la te du ngeen te sunu borom mukk dunu ko te. mbokk yi ñu ngi delluwaat di sant sunu borom tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne mooy kenn ki nga xam ne moo doon ñëpp mooy borom asamaan yi di borom suuf yi ak ci li ci diggante bi lépp mooy ku tedd ki nga xam ne mooy jéggalaakoonu bàkkaar yi. di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom la ñu yónni ci mbindeef yépp te ana lu ko tax a jug mooy muy bégal képp koo xam ne topp nga sunu borom ci yoolal la ci àjjana di xupp nag di waar képp koo xam ne mooy na sunu borom ci mbugal ko ci sawara wal iyaazu billaah. yónnenti boobu ñu yónni ci mbindeef yépp muy sayyiduna Muhammad ak ñooñam ak i saxaabaam. gannaaw loolu nag mbokk yi na ngeen maase ci fàttaliku li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne àdduna jii de nang fi nekk mel leen doxandéem boo xam ne dafay jaar rek jàll. noonu lañu war a jàppe àdduna jaar jàll rek te loolu itam mooy dëgg ndax ku ne jaar na fi jàll ñu di ko fàttaliku. kon ku ñëw àdduna dangaa war a jàpp ne dëkk boo dangaa ñëw ci dëkk boo xam ne danga fay jaar jàll rek dëkkoo fa kon nag jërta fàggu lu bari. mbokk yi na ngeen maasee ci xisaab seen bopp bala ñu leen a xisaab seet seen bopp bala ñu leen a seet ndax bis dina ñëw boo xam ne dara lu la ci lépp la ñuy seet te ku yeewu nag da ngay teel a seet sa bopp lu weesu lu ne nga seet la nga ca def la cay éere ci nga tuub ko te bañ caa dellu la cay ay rafet nga jéem caa sax. te mbokk yi ngeen maase ci mboolem li ngeen di jëf ngeen peese ko màndaxe ko ci balaasub sariyan lépp loo xam ne yéen a ngi koy jëf te xam ne dëppoo naag sariyan muy li sunu borom yoon bu sunu borom tëral jaaral ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu ci dëppook moom rek ngeen sax ci lépp lu ci wuuteek moom itam su ngeen ko doon def ngeen tuub ko te moytu ko. mbokk yi na ngeen maase ci xam ne mboolem la nekk ci alaaxira mooy li gën te mooy des ba faw du jeex walaaxiratu xayrun wa abqaa ku ne jàng na ko ci alquran. te ngeen maase ci xam ne lii nekk ci àdduna ji itam lu néew la te gannaaw bu mu néewee itam da ciy boole di jeex ndax xam ngeen ne àdduna ak man mooy njëlbeen gi ak tëli mooy njëlbeen gi ak tëli mooy mujj gi. asmaan su tuuti moo nekk ci diggante bi te man soosu yàggul lu néew a néew la kon nañu xam ne amul solo te bañ ko bàyyi xel te waajal ëllëg. tañ maase ci xam ne àdduna jii de lépp ay wor la rek ak i nax yoo xam ne ñandoo lay mel loo ci dàq doo ko jot mukk waxtu da nga koy séen rek defe da nga ci egg. kon nag ëllëg rek mooy li mat a waajal alxuraan soññi nañu ci ba tàyyi. mbokk yi na ngeen maase ci jaamu yàlla sunu borom te sant ko ana lu ñu koy sante nag noonu maase jaamu sunu borom te sant ko ci xéewalam yi nga xam ne kenn ku ne ci nun su ko bëggoon a lim ndax kenn ku ne ci nun su bëggoon a lim xéewal gi ko sunu borom defal ci bindal ko benn cër ci cëram yi rek wala li ñu tudd alxawaasul xams cër yi nga xam ne ñooy yëg juróom yooyu du ko man te juróom yooyu mooy nit ki li nga xam ne da koy xool ci distance bu ñu mën a xoole bu ñu mën a gisee mu gis ko ak li nga xam ne da koy dégg ci distance bu ñu mën a déggee mu dégg ko ak li nga xam ne da koy làmbu daj ko ak li nga xam ne da koy fóon xam xet gi ak li nga xam ne da koy mos xam li mu saf loolu lépp suñu borom moo koy xéewale nit ki. te yooyu yépp nag benn bu ci ne rek ku ko doon seetantal rek da nga xam ne xéewal la goo xam ne kenn xamu nu mu toll. te itam loolu lu néew la ci mboolem li nga xam ne suñu borom bindal nañu ko ci suñu yaram bi
ak xéewal yi nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi egg si ñunu ci lu ñu sabablu ak lu ñu sabablu wut lépp ci waxtu wu nekk te muy xéewal yu wuutee wuute di xeet yu baree bari yu bokkut yoo xam ne lu ñu ko war a sant la bu baax a baax a baax ndax xam ngeen ne sunu borom ku mat sant la. am naa waa joo xam ne dafa doon jàmbat ay jafe-jafe yi àdduna ak ñàkk geeg yu demee noonu am ko xam sunu borom nag koo xam ne bi mu ko jàmbatee da koo wax ne ko yow de yaa ngi jàmbat waaye na nga xam ne ñàkkoo dara da ngaa jàpp ne ku ñàkk nga de waaye ñàkkoo dara ndax fii may waxee ak yow rek yaa ngi lu ëpp ñaar téeméeri million su ma la ko doon misaal. mu ne ko ñaar téeméeri million fu ma koy jële mu ne ko sa loxo bi laa bëggoon su fekkente ne mën nga koo dagg ñu jox la ñaar téeméeri million ñu dagg ko. mu ne ko loolu de jëralu ma ko. mu ne ko sa tànk bi mu ne ko loolu de jëralu ma ko. mu ne ko sa bët yi mu ne ko loolu de jëralu ma ko. mu ne ko mu yóbbu sa déeg mu ne ko loolu de jëralu ma ko mu ne ko nag kon nag am nga lu ëpp ñaar téeméeri million kon nag santal sa borom. te loolu mooy li nga xam ne moo tax Sayyidina Umar radiyallahu anhu doon wax ne man asbaha minkum muhaafan fi badanihi aminan fi sirbihi walahu quutu yawmihi fakaanama haysati dunya lahu bi hazafiri. képp koo xam ne ci yéen xëy na am jàmm ci yaramam dara méttiwu ndax xam ngeen ne ku dem hôpital rek service ba ñuy wax urgence soo fa demee waxtu wu nekk da nga gis ñuy dugal koo xam ne xamul ci boppam dara mënul boppam dara bis bu nekk te yow suñu borom musal la ci. aminan fii sirbihi yàlla dogal itam kenn ñëw di la agressé wala muy dal ci sa kaw nga am sécurité ci sa bopp ndax waxtu wu ne nga gis kuñ ko def tey jii rek dégg naa ci xibaar yi koo xam ne ay paaka yu bari lañ ko jam te kilifa la borom alal la te loolu ku ci mucc rek suñu borom moo la ci musal. ku xëy nag yooyu yëpp amoo ci dara walahu quutu yawmihi te fekk yow bis ba nga am ci nag loo dundee te xam ne bis bu nekk soo xëyee gis koo xam ne dépasse ba mu war a dépasse ca bis ba da koy xëy wuti waaye du ko am te yow nga xëy am li nga dundee na nga xam ne yow ñàkkoo dara mboolem àdduna ak li ci biir ak lépp li ci biiram lépp daje na ci yow. kon noonu la ab jullit di war a xoolee di sant sunu borom ci xéewal yi ko sunu borom defal di xool ñi ko féete ñi nga xam ne moo leen féete kaw te bañ a xool ñi ko féete kaw ndax kenn ku ne rek am nga ku la féete kaw sooy xool ñi la féete kaw nag doo sant mukk del xool ñi nga féete kaw rek ak li la yàlla may te xañ ko ñeneen ak li la yàlla tegut te teg ko ñeneen te amul loo leen gëne kon loolu nga ci sant sunu borom dana tax ngay góorgóorlu baax a baax te sant googu mooy tënk xéewal yi ndax mooy tax sunu borom di la xéewale waxtu nekk te kon sunu borom noo ngi maase di ko sant ci gépp xéewal goo xam ne xéewal nañu ko ci loo xam ne moom rek moo ko xam di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sang mu njëkk ñi ak ñu mujj ñëpp di ñaan sunu borom boole ñu jéggal wasalaamaaleykum wa rahmatullah